génération yéne kay ne ma teus bangi dé ab xalé bu goor bu am fukki at ak ñaar mo dal di door dooru metti xalé bu goor geneen go xamni juroom benni at la am lata mo faatu mu dal di koy patam patame dal di suul mbir maangi amé ci daara bu nek ci diwanu ties l'observateur ne ko xalé bi ab talibé la bu am juroom ñett ci at encadreur moko faat am fukk ak ñett ci at xalé bi samb bañu ko dooré dooru metti ndeké te yo encadreur bi daf ko jël patam patame suul te faatuul kako féké néna bañu ko suulé ba nuppi tank xalé ba ma nga yëngu ci suuf si ak lu mëna am mbokk yi nañuy ñaan jamm te yendo jamm moy Macky Sall ci bopam ci atum 2015 dafa waxoon na nak man ci sama ay du am ben journaliste bo xamne danañu la jël di la duggal ci kasso bi ci lu jëm ci walum délit de presse ana Macky Sall momé yene kay gi dala témoin bayyi mbir momé wax ci lu jëm ci walum wañi gi nga xamne Macky Sall bëgg nako en tout cas ñen ci consommateur yi ñom nak nenañu li nga xamne mom lañu wañi manam dal mënon nañ ko yokku dal manam dafa niw dal wañi gi mënon na ñoo gëna wañi mënon na ñoo gëna wañi loolé le consommateur yi wax way nak ñi nga xamne ñoo économiste yi nenañu bu ngeen xeyé dégg ñu ne len Sénégal bor bi gëna jik dayo bu mu leen bété ndax nak économie bi di may su babu néna état bu Sénégal amul xaaliss bo xamné dina ci def ay subvention xana kay dem lebaté manela 11 mesures yi nga xamné état bu Sénégal jël nak manam état bi narna lebaté manela état bu Sénégal Macky Sall narna lebaté ci tour